bu ken mer nak ko geddu ko ne sa yaay ay comme ni ko sunu president de la république waxe na gam mou le mo sa gam dama ni mom la wax dama ko affaire Ousmane Sonko il faut le régler selon la loi bokoy appliquer la loi ñuy ray sénégalais 90% des sénégalais nan len ray 10% yi continuer dund c'est grave ça man non la gam fait yi dum sek gis nga na la xamal ben affaire heure bo togué ci douce di day douce bo ci togué di day nga wara labu li daj ay donj rek xamal ni parego togal nga day ko yow fofu nga tollu cheikh yow parego cheikh yow da nga nekkon di liggé ci média yu am doole dari ñew sénégal tok ñu am sa complexe di la yobone di la invité nga yaakar ni ya ray gologa fek gologa mo la ray ba mu dé yow ñun ñi nga xamné duñu journaliste sax ëppo ñu xam xam ndax yow pam ngeen lim la laaj moy nan lañu mëna def ba jamm déssi wat ci dëkk bi déglu laaj bi bu baax quoi nan lañu mëna def ba jamm déssi wat ci dëkk bi ci dossier bi yow amoo loy wax luddul taal légui buñu paré ñi nga xamanteni ay sétane la jakarlo ma na yeen ñi nekk europe yeen ay taal Sénégal té yeen ñi nekk Sénégal yeen ay taal Sénégal ñun fim toll ni solution la ñu bëgg bëggu ñukuy xam ba ki taal yow bo togué na 90% de sénégalais buñu waré dé sax ndax dossier ñu régler dossier Ousmane Sankou Sonko bi dal dossier Ousmane Sankou ñu ci nekk wid mo ci nekk c'est que nak picc mu la ki taat day bëgg morom lolay problème yow grand yow dañ la accuser viol ñu condamné la ni da nga viol Ousmane Sonko nak dañ ka jignon viol té mujjul faf sax violé manam yow da nga yaakarou Ousmane Sonko da violé ba nga bëgg yamalé sa bop Ousmane Sonko té Ousmane Sonko violé wul domam violé wul té yow da nga violé sa dom da violé té amna lo xamanténi manam génétique la xobu lu ngay wax ci français mais espagnol la ngay wax génétique amna lo xamanténi manam ci dérèt la yow da nga violé sa dom violé iska parce que monam yeen ñaar rek feñe waye parce que ci dérèt la nek violé won nam man ma am buma kenn dama rewuma de mom mo gëna rew mom mi bëgg taal sénégal ndox dossier bo xamanteni fowé kassé la bi ci top cheikh yirim sek man nga dégg nga nan diffamation manipulation et yoy ñu bari da bari yoy yow kula dakh def diffamation hein manipulation falsion yow kula ka dakh yow ya ka fi dakh ci adina bi ndax yow ya genn sa livre dani si ben chapitre bi man duma wax chapitre ndax dikuma français espagnol la deg dama nan capitulo si ben capitulo bi ngani cornise ba ka fa togo Ousmane Sonko balabala yow ya man na fen do wax deug ngir yalla waxal deug lolou jamono Ablaye Wade la won te iska sax du he iska sax du he neew duma duru kenn dama ne iska sax du he mom lañ doon wax ni mom yow nga bëgg ñew tay plein 2022 nga ni Ousmane Sonko la bop Ousmane Sonko du gogul ci politique ah cheikh yirim nak neexul ba neexul waye grand Ousmane Sonko du sa nawle du sa morom Ousmane Sonko bokulen Ousmane Sonko bamou dalé wax bamou dalé genn ci gemmeñam gi ba légui ñukay déglu musu ta wax lo xamanteni téggu ñu ci sunu bëc xana affaireu Mambay Niang bi lolu képp dé la mëna tok ni Ousmane Sonko wax na li té gennewul preuve té limu doon bañ moy genn preuve am ci problème ndax ñun xam nañu affaire bi nu mu démé kon kay bu def ki nga xamanteni du sa nawlé bokulen yi Ousmane Sonko lu la def Ousmane Sonko bayam violé wul Ousmane Sonko violé wul Ousmane Sonko domum violé wul Ousmane Sonko viol nekul ci dérétam justice moko sétal yow nak da nga violé sa dom da violé iska violé wul te yeguñu ko kon kay jambar dimbali ñu ngir yalla yow da nga geddon dem demal moonu ci gënal amo ben xam xam amo ke da nga degru fi di wax rek te yow criminel de état nga nervi de état nga li tax ma ni nervi de état nga moy yow fi mu tollu ni waro wona tukki fen te monsieur le président mo la yef ci avion yobula te waro wona tukki kon yow criminel de état nga li ngay wax duggu sunu bop ñun xam nañ di num demé no pel bayel hein leng wa salam.